أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما افتح لي اليوم بالمختار سيدنا أبواب خير تجور رزق عيبانا فتاه وعب يا رساه يا مالك لفتح وحبلي وسقني بكلانا بوك جلتي بوك باخو دي ànd ak seen télévision Sumo TV delu seet nañ ci seen émission bi nga xam ni yéen a ko baaxoo di ko amal seen bopp muy ndajam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu ñu waxee yonente bi nag xel mi daal di daj ñi nga xam ni ñooy magum réew mi te nekkoon fi ku ci mel ni Cheikh Ahmadou Bamba Khadimul Moustapha ñu ñaanal xalifaam Serigne Mountakha Mbacké suñu borom guddal fanam te yàggal ko fi waaye ni Sidi Hadji Malick borom parasol bi borom Tiwaawan ñu ñaanal xalifaam Serigne Baye Sy Mansour suñu borom guddal fanam Baye Abdoulahi Thiaw xalifa Laayeen ñi ngi koy ñaanal ak mbooleem xalifa yi nga xam ni ñoo nekk ci àdduna muy ñaseen di Ceneba di képp koo xamante nii rek yaa ngi jëfal diina ji te nekk ci réew mi rek ñu ngi lay ñaanal suñu borom guddal sa fan ba yéene bi fi maam yi bàyyi woon naal yi fi na maam yi bàyyi woon ngeen mottali ko ton ànd ko yéen ci barke Cheikh Ahmadou Bamba Khadimul Moustapha tey nag ndajam yonente bi def ay jéego daal di ñëwaat daal di seet ci kenn koo xamante ni ci njabootu yonente bi la waaye daal di féete ci kenn koo xamante ni ci yonente bi tamit la nàmpatalee ay léppam ba lépp lu mu am rek ci yonente bi la ko amee muy Sidi Hadji Malick Sy radiyallahu anhu yàlla na suñu borom fayal ñu ko tey ñu ñëw seet si tàggkatu yonente bu mag a mag a mag nekk ci benn gox boo xamante ni moom lañ tuddee Malika Montagne muy Serigne Dame Ndiaye xam naa ni sant bi rek moo ko xaw a yàq tubarkal la waaye ñu seet si ko fi incha allahu rabbi muy tàggkatu yonente bu mag a mag a mag partout dans le monde ñëpp xam ko tey ndajam yonente bi def ay jéego ñëw ci këram seet si ko fa seenee waxtaan ak moom ak seen télévision Sumo TV xam naa duñu guddal dañuy wëlbatiku suñu côté ndeyjoor rek ni ko asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu sëñ Dame. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi xarit yi ak soppe yi ak mbokk taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar fa tabaarakallahu di nuyu suñu yaay di ko ziar di nuyu suñu papa di nuyu tamit waa daayira Ihsan 3 di nuyu waa daayira Amal di nuyu waa daayira Xayru wal Baraka tamit di leen ziar di nuyu tàggkatu yonente yi sallallahu alayhi wa sallam di nuyu ñëpp daal soppee xarit ñu ngi leen nuyu di leen ziar di nuyu tamit waa Sumo TV jërëjëf di ci jiital suñu buntu muy Serigne Diop Fall jërëjëf di ko ziar bu baax a baax macha allah tabaarakallahu bu ko defee loolu la woon rek tey ngeen dalaloon seen mbokku taalibe Hadj Dame Mansour mu war a jàkkaarloo ak waa Sumo TV rek incha allahu rabbi bu ko defee sëñ Diop tabaarakallah macha allah nuyoo yi am na solo ñoo ko déggandoo Serigne Dame Mansour Ndiaye tey ñu seet si ko waaye tamit fàtte nañ ñi ngi ñaanal ñi nga xam ne ñoo nekk ci lal hôpitaux yi suñu borom fëgg seen i bopp ba nu mën a delluwaat ci seen i njaboot waaye tamit ñu ñaanal ñi nga xam ni caabi féete na leen ginnaaw incha allahu rabbi suñu borom jénn leen ko te leen fa dugal yàlla na leen upp mbaat ci barke Cheikhul Khadim barke yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu mel ni sëñ Dame tey ñëw nañ seet si la nga nekk tàggkatu yonente bi xam naa bala ñoo xuus si waxtaan bi da ngay daal di dugg ak ñun ci li nga xam ni moom moo di yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu ko defee nga daal di nuyoo ak ñun ci li nga xam ni moom moo di yonente bi bu ko defee ñu ubbee ko jotaay bi bu ko defee incha allahu rabbi door a wéyal waxtaan bi incha allahu rabbi waaw kay jërëjëf sëñ Diop bu ko defee xam naa gars yi kon ñu ànd rek waaw incha allah tàgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bismillah la ilaha illallah la ilaha illallah rasulullah loxo ca kaw la ilaha illallah la ilaha illallah xayrul anbiya loxo yi bismillah ma dellooti door sama way wi ci ngën gi mindeef yi la ilaha illallah xayrul anbiya loxo ca kaw bismillah ma dellooti door sama way wi ci ngën gi mindeef yi la ilaha illallah waaw waaw la ilaha illallah bayu Fatima bismillah ma dellooti door sama way wi ci ngën gi mindeef yi la ilaha illallah xayrul anbiya la ilaha illallah loxo ca kaw tëdd naa ba xaaju guddi xel mi dellu ci ngën gi mindeef
ilaha illallah waaw waaw la ilaha illallah baayu Fatima tëdd naa ba xaaju guddee sama xel mi dellu ci ngën gi mi ndeefi la ilaha illallah waaw waaw la ilaha illallah loxo ca kaw ma ni bëret ba xol ba delloo waaw waaw jin ma cofeel ci ngën gi mi ndeefi la ilaha illallah waaw waaw la ilaha illallah baayu Fatima ma ni bëret ba xol ba delloo jin ma cofeel ci ngën gi mi ndeefi la ilaha illallah waaw waaw la ilaha illallah wa isaan tura ma ni bëret ba xol ba delloo jin ma cofeel ci ngën gi mi ndeefi la ilaha waaw waaw la ilaha illallah loxo yi ni bu doon ni xol day woote kon ma wooteel ngën gi mi ndeefi la ilaha illallah waaw waaw la ilaha illallah baayu Fatima ni bu doon ni xol day woote kon ma wooteel ngën gi mi ndeefi la ilaha illallah billahi la ilaha illallah loxo ca kaw te man daam sama xol daa woote kamu wooteel ngën gi mi ndeefi la ilaha illallah billahi la ilaha illallah baay waay ma te man daam sama xol daa woote mu wooteel ngën gi mi ndeefi la ilaha illallah billahi la ilaha illallah loxo ca kaw ba naa fi Salma ak Layla di la way yow ngën gi mi ndeefi la ilaha illallah billahi la ilaha illallah baay Fatima sawqu ak xubbu ñooma sonal mani naa fafu way ngën gi mi ndeefi la ilaha illallah billahi la ilaha illallah waa amal yéen sawqu ak xubbu ñooma la jël mani naa fafu way ngën gi mi ndeefi la ilaha illallah billahi la ilaha illallah kon nag tànn naa sang ba ca Medina di ko way ngën gi mi ndeefi tànn nañ sang ba ca Medina ca Medina waaw waaw tànn naa baayu Fatima to di ko way di ko kañ ngën gi mi ndeefi tànn naa ca Medina ngën gi mi ndeefi masallah jërëjëf Serigne Dame tànn naa sang ba ca Madina di ko way moom mi nga xam ni moom moo di ngën gi mi ndeef mu mel ni woy ko war na képp koo xamante ni ab jullit nga wallahi rawatina nag nga nekk ci réew mi nga xam ni Seydi Hadji Malick fi la defee léppam Seexul Xadim fi la defee léppam macha allah mu mel ni way wi neex na daw na yaram mu mel ni yonente bi lépp loo cof ci moom rek nga jëmale ko ci moom rek ci way rek day daal di neex ndax suñu borom moom moo ko tànnee noonu suñu borom moom moo ko defee noonu macha allah tubaarakallah daam boo waree yonente bi war nga ko way ndax mag ñi fi nekkoon ñëpp ku ci nekk bind nga ci moom ba xëy jóge fii say njaboot di ko nettali macha allah way wi neex na tubaarakallah buñ sooboo ci waxtaan bi kan mooy Serigne Dame Ndiaye Mansour waaw kay Serigne Diop macha allah question bi am na solo Serigne Dame Ndiaye Mansour nag mooy benn jaam bu xeebu bu doyadi fa tabarakallahu di taalibe nag waaw di taalibe Cheikh Seydi Ahmad Tidiane radiyallahu anhu waaye nag yàlla boole ñu ci kër maam Cheikh Seydi El Hadji Malick ci biir kër maam Cheikh Seydi El Hadji Malick googu nag yàlla boole waat ñu ñuy njabootu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha man nag maa ngi juddoo Dakaaru fii laa juddoo yëmbal yàlla dogal ñu yóbbu ma daara ma dem jàng ba may jàng nag ca daara ja ca la lu bari ci tagg yonent bi fa la ma solo bi ma ñëwee tamit ñibbisi tabaarakallahu ba tey daal ñi ngi ci di nab na bi di jéem kon daal fu ñu bëggee xam da ngaa jàng alxuraan ba wàcc waaw bi nga wàccee daal di continuer nekk ci way yi waaw way yi bi ngay nekk ci daara ji nan la la dikkalee da ngaa jékki-jékki tëb di ko def wala da nga cee am digal déedéet way yi bi may nekk ci daara ji yàlla dafa dogal man dama mas a bëgg ay way ndax la njëkk may dem daara
damaa judd fekk sama yaay ak sama papa bokk benn daayira bu ñu naan xayru wal baraka ca yëmbal fa laa juddoo bu ñu daan dem daayira dañ may jàpp ci sama loxo boobu mën naa ne la comme xale yu ndaw yi laay toll di ma yóbbu ci daayira jamono yooyu nag waykat yi bu ñu daan way daf may neex ndax boo sama yaay nettali na ma ne man maa ngi judd période gàmm waaye bàyyiwuñ ma fi dañ maa yóbbaale Tiwaawan ma gàmm man nag sama dund fàttalikuwu ma fu gàmm amee te déw ma Tiwaawan waxuma nag ba ma nekkee xale ak lépp sama dund maanaam bi nga demee ba sama ndeyjoor ak sama càmmoñ même li may nekk daara sax musuma tardé Tiwaawan yàlla defal na ma loolu maanaam bi nga nekk daara da ngaa nekkoon daara concentré wu fa jàng door a wàcc wala da ngaa doon nekkoon daara di jàng boole koog di wàcc di ñibbi sa kër ban daara nga nekkoon dañ maa yóbbu woon daara ca àll ba waaw ngay jàng waaw léegi nag ci daara jooju bu ma masaan dégg Baye Mbaye doon de way wala duudu kenn ay rangooñ sax dama koy tuur ndeysaan yàlla dogal nag suñ sëriñ benn bis ma dugg ci néegam gis fa benn téere sëriñ Babacar bu ñuy wax Majmul Xasaayid ma dem loolu mi ngi fi ma denc way yi ma njëkk a man maa ngi ko bindee daa ba léegi mi ngi ma denc te dama sàcc téere bi copier way yi pour mokkal ko masallah xajja xal bi ak bi sëriñ Babacar di way seex bi mu amee juróom-ñaari at wa seexu Ahmada Tidiane yooyu noonu ak waqal bi ya fi xalaaqati yooyu maa ngi ko mënee ca daara ja ndax boobu wayaguma waaye maa ngi ko bëgg sama xol boobu daal dafa nekkoon ci yow rek nga bëgg ko waaw doon lu may sentir kon leeroon na leen kon yàgg-yàgg waykat ngay doon waaw loolu moom ma doon ko du doon lu may bett waaw masala ginnaaw bi nga jugee ci loolu jugee ci daara ji ñëw waaw nan nga tàmbalee ci way yi ginnaaw bi ma jugee ci daara ji ñëw damaa ñëw fii Kër Massar fekk samay mag sos fi benn daayira bu tuddoon daayira fàtte naa turu daayira bi waaye ñoom laa fekk ñu sosoon ko bi yàlla dogalee ñu sos daayira boobu nag ñoom ñu necc comme jóge naa ci daara ji damay ñëw rek daayira bu ñuy jàng taysiir ma ànd ak jàng taysiir waaye boobu woyaguma toog ñuy dem ba mu yàgg sama benn mag bu ñu naan Bay Tidiane Ndiaye tey mi ngi Argentine ak Lamine Ndiaye ak ku ñuy wax Ablaye Ndiaye ñoom ñoo doon way daayira bi yàlla dogal nag ñu ànd ak ñoom chaque jour fii lañu daan répété ci kër gi ñoom nag ñoo ma jiitu woon ci tagg yonent bi ma nekk seen ginnaaw ñu nekk ci di nekk ci ba mu yàgg ñoom seen jot ak seen liggéey mayatu leen ko te ma gën leen cee soobu it ñu mujj ma jiital topp sama ginnaaw sama mag bu ñu naan Lamine Ndiaye ak Mbaye Tidiane Ndiaye ak Ablaye Ndiaye loolu daal ci lañ nekkoon nag ci ñoom ci seen tànk lañ jaaroon di nab na bi ba yàlla dogal nag ñoom ñu dem ba xam ne nag yëf yi amaana nag li ma ci yàlla defalu leen ko ci ndax bu dee mokkal maa leen ëppoon ak mokkal te it yitte ji ma ci defoon ñoom defuñu ko ci woon far yàlla nag ñu daal di may jiital topp sama ginnaaw mashallah bi nga ginnaaw bi la jiitalee topp sa ginnaaw est-ce que da ngaa jékki-jékki woon jël sa bopp am koo ko jox ngir topp ci ginnaawam di ko tarbi pour mu jàngal la am jàng wala da ngaa jékki-jékki rek ber sa daaru bopp waaw ñoom ñooñ ci ñi ma tarbiyu lañ bokk mais ginnaaw bi nga xam ne ñoom jóge nañ fi ñoom nekkatuñ ci loolu ginnaaw bi nga xam ne jóge na fi yàlla boole na maag Serigne Ndiaga Ndiaye Jamil des fois ñu demalante des fois mu woo ma mooy sama sëriñ daal ci yëf yi waaye tamit nag bi loolu amee ci la ma yàlla booleeg ñii Serigne Modou Ndiaye mii Serigne Babacar ak Seydi Jamil ba ñoom Moustapha Bada ci la ma yàlla booleeg ñoom nag ñu mujj di ànd man ak ñoom foo ma gis di nga leen fa gis waaw loolu daal mooy li ci ne moom daal mooy li ci nekk macha allah waaye nag terewul am nañ kilifa muy Ndiaga Ndiaye Jamil muy Ndiaga Ndiaye Jamil waaw moom nga jël sa bopp yaa ngi koy aw ba jusqu'à présent wala da ngaa ber ba gàmmu Louga gii rek maa ngi koy aw ba bërki démb samedi bi passé yebal nañu fii programme ci Kër Massar waaw macha allah nga taxaw ko waaw man ak sama beneen waay ñoo ko tax kon daal daam buñ ko mënee dégg daal maanaam daam nekk na nit koo xamante ne fi mu toll nii ber na daara yu boppam waaw yàlla dénk koy awkat muy am ay programme am di jéem di jàngale waaye teewut mu bàyyi kilifaam gi nga xam ni ci ginnaawam la toppoon saa su ne mi ngi koy aw tuwarkal la foo daam toll ci ay cassette ak yooyu mas ngaa def cassette déedéet wax dëgg yàlla masuguma def cassette nga dalay way ba tey amagoo benn cassette wala benn single boo xamante ni mas nga koo def déedéet xanaa kay comme nga way rek son ñu enregistré ko nga jotaat ci comme son yi am ci gàmmu yeeg wala yi ngay way ci programme yeeg yu mel noonu ñu pare nga jot ci son yi waaye mosuma dugg ci projet cassette wala clip la moo tax daam mosul dugg ci projet cassette wala clip xam nga léegi waykat yi léegi daanaka léegi fii ku fi siiw daanaka média moo la siiwal nga nekk waykat ci gox bi nga nekk
mën naa ni boo ci gënul xarañ tamit ñi la ci gën a xarañ bariwut. waaw nga nekk ci lan ngay xaar ci cassette da nga cee amagul ndigal wala da ngaa pareegul ci projet yi pour def ko. waaw Serigne Diop boo xoolee man tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dama koo def tarbiya ndax damaa yor liggéey. di xëy. di liggéey di ci am sama teraanga. yàlla tamit mi ngi may teral ci tagg yonent bi gaa. waaye loolu mooy bari na ci li tax li ma gën a gàllankoor. ci côté tagg yonent bi ndax dama ci defaguma ko métier. damay faral di wax ni tagg yonent bi ñu bëri dañuy wax tagg yonent bi mais dañuy teel a yonjax parce que dañoo war a am liggéey boole ko ak di ko tagg yonent bi bis bu demee ba tagg yonent bi nangu leen am nañ droit bàyyi liggéey waaye man nag comme nag ci liggéey bi ci laay mën a teralee samay waajur ci laay mën a suturloo moo taxit dama ko boole ak tagg yonent bi macha allah parce que néew na wax dëgg yàlla nag lu may noppalu sax ndax des fois ma wàcc su ma tegee sama saak damay simmeeku demaat sama yaay mii mën na ma seede des fois it xaaju guddi laay fëgg yooyu nag dañ koo boolee liggéey bi def ko suñu tarbiya waaye damay faral di wax ni li gën a metti mooy bëgg a feeñ ci sa heure feeñ jotul te man nag yàkkamtiwuma daal sama àdduna dara macha allah su fekkee yàlla boole na ma ci waykat yi nga xam ne war nañ leen a dégg partout dans le monde gëm naa ni bis dina ñëw ma bokk ci macha allah waaye lenn lu jotagul daal bëggaguma ci soobu bari way naa ba tàyyi nit gis ma ne ma yow lan moo la teree dem génnee cassette ma ne ko ah cassette de wax dëgg yàlla sama xel daal demagu ci amaana tey bu ci sama xel demoon wala nga am koo xam ne dafa la bëgg a ñëw produire wala mais munoo jekki-jekki rek ñëw ne da ngay dem def cassette kon daal daam dafa nekk ci tagg yonent bi rek waaye maanaam lan nga ci visionné loo xamante ni ëllëg war nga ko cee mën a am c'est parce que bu fekkee yow nee nga tagg yonent bu fekkee nee nga pareegoo pour jénne cassette pareegoo pour jénne clip da nga yar sa métier da ngay xëy wàcc door a dem tagg yonent bi parce que loolu da nga koo def comme tarbiya kon lan mooy problème bi non tarbiya bi laa jiital tarbiya bi nga jiital waaw mais nit booy def dara xanaa ñaan nga yàlla réussir ci wala nga siiw ci loolu dëgg la sëñ Diop mooy li ma la wax léegi mais est-ce que xam tagg yonent bi métier la sallallahu alayhi wa sallam métier la mais déggoo li ma la wax bis bu demee ba muum la waaw amatoo droit liggéey kon yow tagg yonent bi moomagula moomaguma à 100% mais mi ngi lay moom tuut waaw say programme nan la demee samay programme yaa ngi am ay programme di jénn ci àll bi di ko jàng ji wala des fois di nga tegale une semaine boo xamante ni chaque jour yaa ngi jàng des fois dinaa tegale une semaine boo xam ne dinaa jàng des fois naa toog lu ëpp 15 jours du ma jàng lu dul daayra doo jàng lu dul daayra waaw boo amee programme ak sa liggéey waaw nan lay demee sa liggéey bopp la boo xamante ni yaa diriger sa bopp wala nit moo la yilif ak yooyu jafe-jafe yooyu noonu nga am jàng yoo war a jàng ji fekk yaa ngi war a liggéey nooy def ak moom waaw sama liggéey usine laay liggéey mais su fekkee dama am jàng yu ma war a jàng bu tombeek samedi ak dimanche du ma liggéey samedi ak dimanche moo tax bu fekkee ajjuma la mën naa bàyyi benn jour boobu ajjuma boobu dem nekk ci jàng yi macha allah ndax ajjuma bu ma xasee ba wàcc ba samedi ak dimanche maa moom sama bopp te programme lu ci ëpp samedi ak dimanche la des fois dinaa génn samedi bi def ko fa dimanche bu may wàññeeku ci 3 heures du matin laay jël oto jubal direct fi may xëyee liggéey muy altine maanaam loolu yàqaluñu dara suñu liggéey gaa yàqaluñu dara suñu liggéey waaye dama lay wax ni sànq wax naa lu am solo ne la li gën a bon ci àdduna mooy bëgg a feeñ ci sa heure feeñ jotul macha allah àdduna lépp loo gis étape par étape parce que amoon na jamono yoo xam ni pour ma toog daayira way sax problème la dem naa ba daayira dañ may xaar amoon na jamono yoo xam ne pour ma am daayira bu ma way problème la dem naa ba daayira yi ñoo may xaar tey dem naa ba yéen ngeen seet si ma ëllëg mën naa dem ba nekkaat beneen étape macha allah parce que àdduna loolu la lépp loo gis ci àdduna étape par étape la li bon nag mooy nga yàkkamti Seydi Jamil radiyallahu taala anhu da daan wax ne man du ma ànd ak ku dul jariñu waaye nag ku yàkkamti moo ma jaaxal loolu nag dafa nekk loo xam ne dañuy travailler ñun incha allah ku xam Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha xam ne léppam ci dal ak teggin ak yar macha allah moo tax nag ñun comme foofu mooy sunu naanuwaay duñ mën lu dul ndax biteel bu ne la mu def loolu la saañ def loolu la saañ bay xeeñ macha allah tubaarkalla kon mbokk yi ñoo ko déggandoo ba tey ñu ngi seen émission ndajeem yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak seen mbokk seen xarit Diop Fall tey nag ñu ngi fii ci ki nga xam ne moom moo di Serigne Dame Mansour Ndiaye bëgg ceef tubaarkalla waaye ñu ngi koy siyaare bu baax a baax di ngeen waxtaan bi ni muy xóote ñu ngi faram pànce ñu ngi faram fàcce waaye ñu siyaare bu baax kenn koo xamante ni tablisi na ci mbooloo mi léegi muy Cheikh Ibrahima Kane Baye Fall macha allah moom mi nga xam ni suñu mag la sa xarit ndeysaan nga xam ni buñ demee ba déggante man ak yow
yàlla ak jëmmam moo tax tubaarkalla ñu ngi koy nuyu tàbbisi na ci jotaay bi léegi di ko siyaare di ko ñaanal suñu borom def ko tawfeex ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp yaakaaram ja waaye xam naa duñ guddal daam mu mel ni bëgg naa bala ñoo dem rési bu ko defee yaram yi xaw nanoo sedd te ñiy toog ci émission bi ñëpp yaakaar naa ni ci émission bi leen bokk ba bëggoon nga dugg ak ñun ci yonent bi lu tolloog 3 minutes rek yu saf-sap bu ko defee ñu daal di dem rési daal di dellu siwaat kon ne waxtaan bi incha allah rabbi bu neexee yàlla fa muhammaduna huwa sayyiduna falahi zulana lihijabatihi fa muhammaduna huwa sayyiduna waawa ku sopp yonent bi sa loxoy ca kaw fa muhammaduna huwa sayyiduna falahi sulana lihijabatihi ya fa muhammaduna waaw huwa sayyiduna ndeysaan waaw ca loxoy ca kaw asubul bada min talatihi walaylu daja min wafratihi fa muhammaduna waaw wa sayyiduna waaw sulana ku sopp sëñ Babacar loxoy ca kaw fa qaruzulan fadilan wa hula ndeysaan ahda subula li dalalatihi fa muhammaduna ndeysaan wa sayyiduna waaw sulana ku sopp yonent bi sa loxoy ca kaw naa la sarafa wallahu afa amma salafa min ummatihi fa muhammaduna waaw wa sayyiduna ndeysaan sulana ay waay lijabati ca loxoy ca kaw naa la sarafa wallahu afa ay waay naa la sarafa loxo ca kaw naa la sarafa wallahu afa ay waay amma salafa min ummatihi fa muhammaduna waaw ndeysaan sulana lijabati loxo ca kaw naa la sarafa naa la sarafa naa la sarafa billah la sarafa waaw la sarafa loxo ca kaw naa la sarafa naa la sarafa jërëjëf dinaa la sarafa jërëjëf waaw billaay loxo ca kaw naa la sarafa naa la sarafa naa la sarafa billah waaw kon nag Serigne Abdoul Aziz Sy kii mooy Amina sa baay gërëm na la yow yaay Amina Abdoul Aziz mooy Amina yow yaay Amina ndeysaan Serigne Abdoul Aziz Sy kii moo di Amina ndeysaan Serigne Babacar Sy gërëm na ko moom moo di Amina tabarakallah mashallah ci woy yi neex yi nga xam ni Serigne Dame Mansour yaa ngi ñu koy jox sunu xol di sedd xam naa tabarakallah xam naa bëgg naa sax après ñu ñëw ci air yi incha allah rabbi ndax man façon njànginu tiijaan bi maa ngi koy dégg xam naa loolu bëgg naa ñu ñëw ci ba xam sa yëfi bopp la wala loo jël ci gars yi la waaye xam naa dañuy teg foofu suñu baaraam mbokk yi bu ko defee ñu dem rési am na ay éléments yu ñu fa jot a am bu ko defee ñu dem jëli ji ko daal di dellu siwaat ci plateau bi ki ñu koy dégtal moom moo di Thiatou Somo TV incha allahu rabbi kon waa rési bu élément bi jàppande ngeen jox ñu ko bu ko defee ñu dellu siwaat ci plateau bi incha allah
asalaamaaleykum mbokki Sénégal asalaamaaleykum mbokki diaspora rawatina yéen ñi safoo di bàyyi xel seen télévision Somo TV Somo TV nag def na mëninam seen biir émission ndajam yonent bi tey na ñu ngi woon fii ci Malika seet si takkatu yonent boo xam ne macha allah dafa mun lu muy def kii nag ñu toogal tantam la dañ koy jox micro bi rek mu daan nuyoog askan bi maman nuyu nañ la. asalaamaaleykum ñu ngi leen di fay di leen dalal di leen jox seen wàccuwaay di leen ñaanal yàlla yal na yoon bi yàgg. yal na nooy nepp yal na yàlla barkeel ko yal na yàlla sàmm leen aar jullit yëpp ci barke yàlla sunu ki ngeen toogaloon tey nag wax ci moom duñu yomb ndax kuy wax ci sa bopp doo xam fooy commencé doo xam fooy bàyyi waaye ñu ngi sant yàlla di julli ci yonante bi di ko sant di sant ay magam ak ay rakkam Alaaji Dame Mansour macha allah yal na dund gi yàgg te barkeel ñu ngi koy ñaanal yàlla lu mu am ren déwén yal nay asakaam di sant ñaari way juróom sant naa papaam sant naa yaayam ndax bu mu jógee man la ko jël ndayale ma ko waxuma jur gi ma ko jur mais da ko yëkkatiwaat cër bi ndayale ma Alaaji Dame moo tax ma ne kuy wax ci sa bopp doo xam fooy commencé doo xam fooy yem ñu ngi sant yàlla di sant télé bi yal na yàlla barkeel ko yal na yaatu yal na egg fépp ci àdduna waxuma Sénégal àdduna fu ngeen bëgg mu yegg fa yàlla na fa yegg ci barkeelante bi Alaaji Dame am na yar am na teggi xam na kilifa bëgg na ay rakkam ak ay magam kon ñun duñu man lu dul di ko ñaanal yàlla yal na taxawaayam yàgg yal na dekk yal na barkeel yal na yàlla def njabootam aw ko ci barke yonent bi liñ ci bëgg a wax yëpp xaju fi ndax dafa guddi waaye nag ñun daal ñu ngi koy sant ay magam yëpp sant ay rakkam wax dëgg yàlla kër gi li mu wax rek moo fi nekk bàyyi nekk njabooto ñëpp mag jiitu rakk topp ci macha allah man mii jiitu ci kër gi tamit ñoom ñoo fekk ñëpp kenn fakkatalu ma ñoom ñëpp dañoo topp sama ginnaaw ci ni mu rafetee moom tamit noonu lay toppee ci ay magam ay rakkam noonu lañ toppee ci moom yàlla na taxawaay bi yàgg yàlla nañ fi yàlla yàggal ñu yàggal leen a gunge ba ci kanam ak kanam ak kanam jërëjëf. waaw merci beaucoup maman témoignage yi am na solo waaye dinañ wax ba tey jeexagul ndax kii tamit yaayam la dañ koy jox micro bi rek moom it am témoignage bi mu témoin maman nuyu nañ la. ñu ngi leen di sant di leen gërëm bismillaahi rahmaani rahiim yàlla na leen yàlla defal jàmm ak xéewal ak gudd fan gu ànd ku wér seen liggéey bi li ngeen di liggéey li ngeen ci bëgg nam ma ko ci yéen a xam yàlla na leen ko yàlla defal ci barke Amet ci barke Muhammad yaa Rasulullaahi dalal ngeen Alaaji Dame nag tey Alaaji Dame nag moom li tantam wax rek wax bi ci kër bi lépp benn la wax bu kenn waxee xasee wax rek daanaka waxaale na ñëpp ndaxte moom mii lu tax ñu doyale ko Alaaji Dame ba mu juddoo moo ko ŋàbb ci loxoom yi boobu mu ngi jigéeni wérul la ëmb benn keneen juróom-ñaari weer lañ magante te teewul dafa boole woon ëmb bi ak bootaay bi di boot Dame Diop su ko bopp méttee sax mu nga jóg dem di wuti garab di ko jox man ma toog fi ma toog kon nag man dama leen di sant ñoom ñëpp moom yàlla na ko fi yàlla yàggal yàlla na yàlla guddal fanam yàlla na dund ba ak njabootam aw ko lu ma yéene ci Dame Diop ak rakkam yàlla na ko njabootam jiitu leen ci ñu jëkku ko am ñu topp ci ñoom ndax yaakaar naa moom ci moom xëñuma leen ñaanewuma leen lu mu am lu ne rek am naa ca ba ne gaañ kon nag maa ngi koy ñaanal moom mu ñu jiitu ñu topp ci moom yàlla na ko yàlla may ndam defal ko jàmm ak xéewal defal ko ak wér ak wér la kër gi nag dama leen a jëlale taaw ba mu caat bàyyiwuma kenn ñi fi nekk ñëpp lu ñu bëgg rek yàlla nañu ko yàlla defal. di nuyu personnel bi nga xam ne ñooy liggéey ci télé bu mag bi di nuyu mbooleem ñi nga xam ne ñoo fi teew ci jataay bi waaye def ngeen déplacement bu rëy waaye def ngeen ko ku ko jar muy Alxaaji Dame Mansour mii nga xam ni wax dëgg yàlla lépp nu mu mel rek dañuy wax ni firwi la bu jóge ci ay waajuram ndax alquran moo ni wal baladu tayyibu yaxruju nabatuhu bi izni rabbihi walladi xabusa la yaxruju illa nakida nit nu mu mel rek ay waajuram ñoo ni mel moom waajuram bu góor baax na waajuram bu jigéen baax na sunu yaay mbayang ku baax la kon Alaaji Dame bu ñëwee mel nii fii nii rek la war a mel ndax comme waajuram ci daayira la ko tàggat yor ko ci yar ko ci jàngal ko su melul nii tooñ moom nag xale la ci ay at waaye xale bu am ñam la ndax man mii sama xarit la néew na may def jataay te ànduma ak moom it néew na muy def jataay te ànduñu waaye xamuñu ci moom lu dul ku bëgg yonent bi la ku bëgg Mawlaaye Cheikh Sidou Ahmed Tidiane la ñooy ànd
waaye léeg-léeg su ma ko bëggee daaneel damay bàyyi ba mu yor xaalis rek ma tàggal ko Seydina Cheikh lépp lu mu yoroon daf ma koy jox. daf ma woo ba bi ko yàlla mayee njaboot gu góor xelam dajul kenn ku dul Mawlaaye Cheikh Seydou Ahmed Tidiane te moom la tuddee taawam itam kon cofeel gi muy woote ci Seydina Cheikh dëgg la ci moom. léeg-léeg maanaan ko alaaji daam yàlla def na ci yow talent mais lu bare ci yow la. ndax sa mbokk jullit mu jël lu toll nii ñëw ko ci sa kër wax dëgg yàlla sedd na sama xol lool waaye nag li ci raw nag mooy sama njaboot gii nga xam ne ñoo la fi indi ndax su fekkoon ne tey ji dañuy jëmoon ci leneen lu dul nii itam su fekkoon tey ji ay xumbeeli jamono la àdduna lañ doon demit du ma ci man dara kon nag bi nga xamee ne ñëw nañ ci lislaam bu doon lislaam te beneen tariixa sax du ma ko mën a bañ waxumaa nag mu ñëw nag ci bi nga xam man ci la yàlla dogal ma di ci dox ba yàlla wërsëgal ma ko ak i magam ak i rakam ñu ànd ci ak man googu maa ngi leen di sant ñoom ñëpp di sant daam mi ak rakam yi fi ne ñoom Omar ñoom Maodo aussi Bada Ndiaye ñoom ñu fi nekk ñoom maa ngi di sant baax ak seen mag yi ne ci àll bi ñoom ñëpp ndax yàlla defal na yàlla dogal na sama njaboot gi ma am yëpp yàlla dimbale na ma fi mu tolloogoon ñi nga ànd ak man ci li ma nekk. mu ne ma loo bëgg a wax ma ne ko damay gis waykat yu baree bare fi mu nekk nii ñu am ci yu ñu nekk def jox mbir mi yitte seen temps yëpp ñu ko ciy passé waaye bu ma tontoo rek sama yaram daw daf naan ma waaye nag bul fàtte ni ya ngay faral di wax ni Seydi Hadj Malick day wax ni wa aqilun yakunu fi say ay ni yas'a fala salisa duuna may ni xasanatun takunu lil maadi wa dirhamun lil maashil baadi moom ku respecté liggéeyam la day ñaq di dundee xam nga barewaan na tàggkatu yonent boo xam ni da nga koy fekk mu coupé activité am yëpp nekk ci loolu loolaa waral sànq ci biir émission bi mu wax ak sëriñ bi ni ko man du ma fayeeku jàng ndax poosu boppam la yaakaar waaye plaisir lay def ak tarbiyam ci ëttu Seydina Muhammad képp ku ci duggee noonu nag di nga ci am fawzun di nga ci am xunmun bu incha allahu lépp luy teraanga yàlla dina ko teg ci loxoom lépp luy texe àdduna ak laaxira dana ko am ndax xoolam rafet na bëgg na yonent bi yëg na Cheikh Seydou Ahmed Tidiane respecté na ay waajuram fonk na liggéeyam kon tabaarakallahu kër Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha nga xam ne mooy naanu waayam yamaale wu ko dara ñaari dimanche ñaare du ko jël te demul Fass ziyaare ji te nag góor ga da doon wax naan nit buy gëj kër sëriñam na xam ni gëmut sëriñ ba waaye moom du gëj Fass xam naa ni Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha mu ngi ci raw doom waaye alquran nee na ñoom nitu yàlla yi laa taxsibanna alladina qutilu fi sabilillahi amwaata bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun ñoom dañuy dugg seen bàmmeel yi waaye ñu ngi existé ba tey ci dënd bi di dund xàmmee na ko ndax yitteem toll na noonu kon alaaji daam lañ lay wax mooy hakada wa illa falla doomi ñay kenn du ko ñaanal rëy gudd fan nga koy ñaanal su guddee fan incha allahu lépp luy teraanga ak sutur ak tawfiq yàlla nag ko defal ku baax la ku am xel la ku nu yar la ku nu jàngal la léeg-léeg ma ni ko même oustaz yi di wax sax bariwul ñu la ci raw day way nii rek waaye ku am xam-xam la. loolu sant yàlla bu baax la di sant sama soxna yi nekk fii di ko ñaan moom alaaj daam mii nag yal na yàlla defal ko jàmm ak ku mu mag ak ku ko mag defal ko sutura yokk ko ba mu yokk loolu mbokk yi Ibrahima yi di wax dëkk gu neex a dégg yàlla na nga yokk ba yëg ko amiin yàlla nañ ko yàlla bool defal tiw bi itam télé bi itam yàlla na yàlla yokk ko ba mu gën a jóg ba mel ni télé yu mag yi fi ni yëpp mu àgg ci ba ñu ko xamuloon ñëpp xam ko fa tabaaraka sëñ Diop yow te ñu ngi lay sant di la gërëm di sant sama soxna yi ndax lii ni ko daam waxee ni la mel lu jafe la jamono ji nga yor sa njaboot ñu àndandoo déggoo nekk benn fu waay nekk sa morom fekk la fa nekk jaara mi xarit Sall mbay ak mi borom kër gi ñoom ñëpp benn lañu fa tabaarakallaahu man daal maa ngi sant yàlla bu baax. su ko defee nag loolu mooy nit li muy def da koo yëg te yëg na ko sama digganteeg moom it mënu ma cee wax ndax tabaarakallaahu talaata ak àllarba la bés doxu ci en tout cas nit ku baax la waaye ku bëgg soxnaam la nag waaw xam naa góoru benn sa jabar la moom. tabaarakallaahu kon ñu ngi koy jaajëfal bu baax. di ñaan télé bi tam yàlla na ko yàlla yokk. amiin wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. waa témoignage yi am na solo torop macha allah daw na yaram dañuy delluwaat ki nga xam ne mooy Diofal antenne di la wax ba beneen yoon incha allah merci beaucoup. waaw kay jërëjëf waa Rési ci élément yu am solo yi nga xam ni dëgtal ngeen ñu ko
mu doon ay kàddu témoignage yu am solo yoo xamante ni jëmoon na ci jëmm yi nga xam ni moom moo di Serigne Dame Mansour Ndiaye mu mel ni wama sahid naa ilaa bi ma alim naa nit ku nekk li nga xam ci moom rek ngay seede rawatina bi ñu gisee suñu wayjur boobu mu seede ci moom ay kàddu témoignage yu am solo yu daw yaram maasàllaa ñu sant leen gërëm leen ñoom ñu def kàddu témoignage ñoom ñëpp sant caat mi nga xam ni moom moo demoon ci réseau bi ñaanal ko suñu borom defal ko tawfeex daam mu mel ni dégg nga seetaan nga kàddu témoignage yi nga xam ni mbokk yi def na ko ci yow kàddu témoignage yi lan la def ci yow ak waaw jërëjëf sëñ Diop tabaarakallahu kàddu témoignage yi ay wayjur ñoo ko def te yaakaar naa wayjur du seede doom ci lu ko neex lu mu seede rek li nga ko waxee wama shahidna illa bi ma alim naa li ñu seede ci ñun loolu moo ne ci ñun waaye nag ñoom ñoo ko def ci ñun tabaarakallahu ndax buñ ñu bàyyi woon rek jur ñu rek banu kon tey amaana du dem ba ñuy seede waaye liñ ñuy seede tabaarakallahu ñoom ñoo ko def ci ñun ñu di leen sant nag di leen gërëm di ñaan yàlla mu may ñu teraanga ba ñu teral leen ci barke yonent bi ba daggal leen bi ñu dem ziyaare ji yonent bi ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ok jërëjëf mu mel ni ci buñ defee jàng tuuti rek ci kàddu témoignage yi nga xam ni def nañ ko daam bi muy tàmbalee di way moom ak ay way juram nan la demee woon ndax dafa tëb rek ay way juram encouragé ko ci wala dafa nekkoon loo xamante ni lu ñu bañoon la ngir xale boo xamante ni day teel a jóg di teel a kooku di sol ay yërey mag xam nga daal di dëgmal yonent bi ñu bari duñu comprendre loolu bari na ci ay wayjur yoo xamante ni duñu comprendre loolu bari na ci ay morom yoo xamante ni duñu comprendre loolu daam nan la doon dunde loolu ci débutam bi muy tàmbali am jàng waaw Serigne Diop bi ñuy tàmbali tagg yonent bi si gën tuuti bi ñuy tàmbali wax dëgg yàlla wayjur yi woon nañu bañ ñëw nañu daal lii moom bu yeboo ngeen teg ko ci suuf waaye nag nit ak la mu bëgg rek ñu ne ci di naxtaan ak ñoom ba tey yàlla dogal yàlla tabaarakallah alhamdulillah ñi ngi ciy sant yàlla bu baax masallah ndax it tereetuñ ñu daal ñi fu ñu bëgg a dem ñi ngi fay dem waaye nag yàlla dogal fu may dem balaa maa dem dinaa tàggu ndax ñoom ñooy samay kilifa ndax ñoo ma jur ci faratas yàlla ak sunnas Muhammad sallallahu alayhi wasallam yóbbu ma daara ma jàng te ci it ca lañ newoon di ca yëngu ca laay yëngu ba tey ca laa leen fekk si waaw ndax sam papa mii ku ko xam ko ci daayira rek nga ko xamee ku ko xam ci daayira nga ko xamee ba daayira ba mu bokkoon yëmbal ñu toxu si fii ba tey jii daayira ba ma nga ca lay àndal di gàmm ci lay natt ci lay def léppam te man ci laa judd kon nag mënuma lu dul topp seen jeexital rek looloo ma ci bàyyi ba tey nag tabaarakallah masallah bu jugee ci loolu ñu ñëwaat ci diggante daam ak daayira yi nga xam ne mi ngi koy taxaw di ko jàng daam ci ñaata daayira la toll yoo xamante ni ci ay loxoom la nekk yoo xamante ni moom moo koy yëngu waaw kay sëñ Diop fi mu toll nii daal am na ñetti daayira yoo xam ne moom mi ngi ci suñu loxo ñoo koy taxawee tabaarakallahu daayira amal ak daayira ihsaan ak ihsaan beneen bi yooyu daal ñi ngi ci ak yeneen daayira yi nga xam ne dañuy invité lu ci bëri di bëgg ngay teew chaque jour waaw mais nag teew chaque jour yàllaa ko man masallah waaye daal am nañ fay soppe yoo xam ni bëgguñu lu dul buñ aaye daayira gis suñu xar kanam dégg suñuy baat masallah te loolu dañ koy sant yàlla ndax fii ñetti daayira ngi fi toog kon nag bu ko defee tabaarakallahu loolu daal mooy kii bi daam ak ay soppeem ndax soppe dafa am solo ci jàngkat ndax nit booy def dara ba nit bëgg la ci daam nan lay dundee ak ay ñi nga xam ne ñoom ñoo ko bëgg te yonent bi rek tax ay relation ndax am naag daayira ay soppe yoo xamante ni mi ngi leen koy may wala est-ce que mi ngi nemmeeku ji ay soppeem ndax nit dina bëgg doomu aadama mu koy jaral muy xeex ci mbedd mi guddeeg bëccëg suba ngoon nga romb ko xaw koo néewal te xamoo ni rayante na ci yow bay bëgg a dee daam ak ay soppeem digganteem ak nu mu demee waaw ñii ci yàlla booleel ñu soppul te yàlla tax de ñi ngi rafetal diggante yi ndax fu ma wootee ñu ñëw fu ñu wootee ma ñëw inshallah comme nag suñuy jot may ñu chaque jour ñu sol suñuy dàll dem ca ñoom waaye li ñu mën mooy soxla bu ñu am ñu taxaw ci inshallah te loolu ña nga ca tabaarakallahu ñu nit fu ñu leen woowee ñu bàyyi seen lépp ñëw ñi nga xam ne nag ay yaay booy lañ te sopp ma te yàlla tax dinaa toog ba mu yàgg ma sol sama daal dem seen kër seeti leen inshallah waaw ndax seen wér-gu-yaram ak seen kii mayu leen ko ndax suñu yaay Senaba ci daayira bi la bokk te fu mu ma fekk ñaax ma ñaanal ma mashallah te yàlla may ko wér-gu-yaram des fois dinaa sol sama dàll dem ci moom mashallah suñu yaay Anta it kazalika sama yaay la tey ji waroon naa teew waaye xam naa wér-gu-yaramam moo ko teree ñëw waaye fu ma toogee it ba jaadootul rek dinaa sol sama dàll dem seeti ko mashallah ndax Olof Njaay day wax ni
góomu cofeel su mbufu faale moo koy faj. maa la wax loolu. waaw ndax nit ki mënu am ci yow cofeel te yëgoo ko. kon bu yàggee rek mu ne kii yëgu ma. macha allah maa ko faale. barkalla te loolu mën naa wàññi. cofeel seen diggante yi. macha allah daam mi ngi ci tagg ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba tey daam ci ay kaseem fan la toll ndax dégg naa diggante Kër Massar ba Malika jànkat Tijaan yi fi nekk yëpp yaa ci gën a seer looy fayeeku. ah daam loolu laa dégg de daam nu mu demee noonu kase bi fan la toll. waaw kay maanaam ku tàntoon ab tàntam bëgg daam jàngal ko. kase bi nu mu toll. waaw Serigne Diop yàlla dogal na nag man mosuma jàng ba fayeeku. doo fayeeku. lu tax. ba ma dalee jàng ba tey mosuma wax ak nit ne ko jox ma nangam bu dee dëkk ak dëkk nga ma woo dama naan la jox ma paas. paas ma ñëw. paas bi nu muy toll. la paasu dëkk ba toll rek daa naan la jox ma paas bi ma ñëw. déet daam bu ma ñëwee. waaw déglu ma rek. waaw su ma ñëwee bu ma taggee yonent bi ba pare. loo ma yéene nga jox ma ko. ma dem. maa ngi ñi ma àndal. waaw déet waaw man leen moom jaaxal. man jànkat yi ma invité ñëpp kenn nanguwu cee wax kaseem. te jànkat yëpp am kase lan moo tax yéen nanguwu leen wax seen kase. yéen xaaral rek mbëri sax dañuy wax seen kase. ñu publier ko ci journal yi yeeg ñëpp xam ni mbëri lii la te jànkat yi ñoom nangu noo wax seen kase daal dañuy ñu ngi fayeeku temps lu tax lool. waaw Serigne Diop. waaw xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. waykatu arab ba def ni ko madiixu nabiyallahi aska taabudi lima xaaza min fadlin wa faxrin wa suulin. macha allah ama zaara man yudli ndoxoo bi tawaddudi. taxaalaw faxindi lin nabii muhammad. macha allah yonent bi amul prix. boo ci sooboo ak prix nga ci am. ndax nit ki mën na laa laaj. mën nga koo ne jox ma nangam nga dem la nga fa def seddul xolam léegi nag boo ñëwee te yàlla ngir yàlla ak yonent bi mën nga faa am yàlla am fa wërsëg bu bari moo tax man musuma wax ak nit ba ni ko jox ma nangam wax dëgg yàlla wa maa shahidnaa illaa bimaa alimnaa. ah kon nag macha allah kon ba tey mbokk yi ñoo ko déggandoo ba tey seen émission ndajeem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi Malika Montagne ci Serigne Dame Mansour Ndiaye tubaarkalla xam naa kon bu ko defee daanaka rek ñi ngi ci cëppaandaw émission bi waaye bëgg naa nga duggaat ma tuuti rek ci yonent bi bu ko defee bu ñu dellu si waatee daanaka ay quelques kaddu la ñuy am ak yow rek bu ko defee nga daal di tàggatoo mu doon tàggatoo boo xamante ni bu dul tàggatoo lay doon ba beneen yoon incha allahu rabbi xam naa da ngay duggaat ci way rek bu neexee yàlla. Seydil Jamil ibnul Xalifatu Babacar yàlla la fal te ku yàlla fal yaay doon borom. mooy ibnul Xalifatu Babacar Si nii ayca def leen ni loxo Seydil Jamil ibnul Xalifatu loxo yi ci kaw Seydil Jamil ibnul Xalifatu loxo yàlla la fal te ku yàlla fal sang ba ca Faas yàlla ko fal te ku yàlla fal loxo yàlla ko tànn te ko Faas nañu xool moom yàlla ko tànn te ko Faas nañu xool loxo yàlla ko tànn te ko Faas nañu xool ci moom ku ko bañ sapaan nga sa diine tey Sëriñ Mustafa ku ko bañ sapaan nga sa diine tey loxo dénkaane bi yonent dénkaane Seex la moom dénkaane bi yonent dénkaane Seex moom dénkaane bi yonent dénkaane Seex la ko mbay ne ko togal Dakar ba mu joon nga ñëw di Jamil Faas togal ma Faas ba mu joon nga ñëw Alaaji Mansour a teg bëtam ca la Jamil waxoon Alaaji Mansour a teg bëtam ca la Jamil waxoon Alaaji Mansour a teg bëtam ca la Jamil waxoon Alaaji Mansour a teg bëtam ca la Jamil waxoon Sidi Jamil mu sell mi Sidi Jamil mu sell mi sunu sëriñ bu sell bi ku ko bañ safaan nga sa diine tey ay doon borom mooy ibnul Xalifatu Babacar Si wala anta sët la ci maalikayni haqiqatu Jamil wala anta sët la ci maalikayni loxo yi wala anta sët la ci maalikayni haqiqatu Jamil maandu na laabir na tey na tànk Jamil maandu na laabir na tey na tànk
loxo yi la ko Babacar Si dénk woon moom sam loxo yi la ko Babacar Si dénk woon moom sam jëmil ku ci sopp xalifa loxo yi ñu maagal Allah ku ci sopp xalifa loxo yi ñu maagal Allah hamdan liman qad qassana bil mustafa jëmil najlul xalifatu waarisi ti jëmil zillul wara rabbi sara jamil jëmil samsul huda wa nujatul bul jëmil ku ci sopp xalifa loxo yi ñu maagal ku ci sopp xalifa loxo yi ñu maagal lumil jamal na diine ndaxam jamal na ndaxam jamal na Seydi Jamil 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 jamal na Sura Jamil jamal na Sura Jamil jamal na Sura Jamil jamal na Mam As jamal na Ahmada jamal na Sidi Ahmad jamal na Paplay jamal na Seexu Omar jamal na ndaxam jamal na ndaxam jamal na ndaxam jamal na ndaxam jamal na jamal na sariatu jamal na aqiqatu ku ci sopp xalifa loxo yi ñu maagal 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 soora yaa seddo soora yaa seddo soora yaa seddo soora yaa seddo soora Jamil moo seddo dooma sam gone nanu àndandoo dem fa ziyaare nañu àndandoo dem fa ziyaare nañu àndandoo dem fa ziyaare moo wuuf njabootug Baay Jamil Si wàccana talaat lana samsul ya Mustafa Seydil Jamil moo wuutu xalifa wàccana Jamil tubaarkàlla Seydil Jamil moo wuutu xalifa wàcc na maxsàllaa ci way yu xam ni nga yi nga xam ni dégtal nga nu ko mu mel ni jàng fi ñetti air xam naa ni bëggoon naa sànq ñu ñëw ci ñetti air yi fan la jóge yow yaa moom ñetti air yi wala da nga am koo ci roy waaw benn air bi ma njëkk a jàng am na mbokk Tijaan mu wayoon air boobu waaye yàlla dafa dogalit ma am cofeel ci yonente bi it saddaat ay bayit jël air ba tegaat ko ca tabarakallahu beneen air bi it bi ma mujjee way am na mbokk Tijaan mu ko way waaye it way jàmbur boo cay jël doo jël na mu ko wayee waaw da nga cey jël li des nga moderniser ko waaw kay boole ci sa yëfi bopp macha allah air bii ma way nag bi ma mujjee way muy Seydi Jamil mooy airu kër Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha te ñun foofu mooy suñu wasila foofu it xam naa bu émission bi gënoon a gudd dinaa la way yeneen air yoo xam ni macha allah néew na sax li nga koy dégg tabaarkalla te ndax yàlla may nañu foofu tuuti luñ ca xam ci ay air yoo xam ni ca mag ña la bokkut ak air yi ñuy dégg tey loolu moo tax ñun nag suñuy way des fois ñu def ko comme la alquran wax basir ak nazir des fois ñu way téere waaye des fois it ñu béggalanteeg soppe yi macha allah ca airu mag ña nag macha allah waaye des fois it ñu way ci air yi nga xam ni moo am léegi macha allah mu mel ni bu yoon jeexul waaxi suñ du jeex te xam naa lu juba jeexul jugu fa xam naa du ñàkk dinañ amalaat beneen jataay boo xamante ni incha allah bu ko defee jataay gooy rek lañ koy daal di amal nga xam ni waxtaan bi daanaka du bari mu mel ni àgg na ni si cëppaandawu émission bi waaye benn question rek incha allahu rabbi ba nga talee way yonente bi ba tey yonente bi lan la def ci yow waaw Serigne Diop yonent bi li mu def ci man bari na tabaarakallahu ndax sopp nañu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye it sopp nañ tariixa bi nga xam ne fa la ñu yàlla boole muy tariixa Cheikh Seydi Ahmada Tidiane te dafa am benn waykatu arab bu wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Cheikh Seydi Ahmada Tidiane moo tax it damay faral di wax ni képp koo xam ne am nga cofeel ci seex rek mooy am nga cofeel ci yonent bi ndax seex ak maamam benn lañ yàlla xam na ko dama bëggoon a way seex macha allah ndax man ci way seex ci laay yégee lu bëri ndeysaan tubaarkalla waaw mais xam naa émission bi moo gàtt ndeysaan wallaay waaye nag ci way seex ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dinañ ci yëg sunu bopp bu nuy way ndeysaan macha ndax allah yonent bi kenn ku ne na nga toll rek noonu ngay soobee ci moom macha allah te it jiitaluñ folklore bi dañ koy wayee xaalam macha allah yonent bi boo koy way da nga koy way ci xaalam mais doo ko way ci sa xaal des fois nag foofu la ñuy yéegal taggu yonent bi macha allah sallallahu alayhi wa sallam tabarakallah xam naa ne Cheikh moomu nga bëgg a way moom xam naa ni
bu ko directeur programme déggee xam naa du ñàkk dina na ci may ñetti minutes rek ci cappaandaw émission bi ndax moom Cheikh Tidiane Sy lañ ko tuddee ndaasaan muy turandoom ba pare muy directeur programme Somo TV xam naa dina nu may loolu sax incha allah bu neexee yàlla mais balaa boobu damaa bëgg nga ñëw ci kàddu yu mujj yi rek nga xam ni boo ci tàggatoowee rek mu nekk tàggatoo bu dul tàggatoo bu ko defee ñu daal di tëj émission bi bu ko defee ñu daal di door a continuer way incha allahu rabbi bu ko defee nga sant ñi nga bëgg a sant gërëm ñi nga bëgg a gërëm ñëpp incha allah waaw kay jërëjëf Serigne Diop xam naa kàddu yu mujj yi incha allahu rabbi ñi njëkk a sant rek mooy suñuy waajur macha allah di sant sama papa mi di ko gërëm macha allah ndax feccum liir bu neexee ndey ja moo téye ca mbagg te ñun lépp lu ñu yàlla may mën naa ne la ci seen barke lañ ko amee muy suñuy waajur ndax it ñi ngi sant yàlla alhamdulillah ñeewuñu suñ benn morom ñoom yar nañ ñu fañ ñu war a yaree teg ñu ci siraatal mustaqim te it ña nga ca lañ ñu sant tabaarakallahu amuñu seen fay sama papa mii mu koy sant bu baax di ko gërëm ndax moom sama xarit la yàlla xam na ko dinañ boo ñu fekkoon ñu toog di waxtaan sax da ngay foog ni ñaari xarit ñoo toog di waxtaan waaye du bàyyi ak doom ba tëjaluma benn bunt ci boppam tabaarakallahu di ko sant di ko gërëm bu baax di sant sama yaay tamit ndax moom awma fayam ndax yaay moom doom ju ne lii sa mbébét ci àdduna mooy dund ba teral sa yaay zahiran wa baatinan maa ngi koy ñaan yàlla nag ndax moom awma fayam daal féete na ma fu ne wax dëgg yàlla ndax doom ju ne war ngaa sant sa yaay ndax fa yaay jaar ak doom moom rek ka fa jaar ak doom waaw di sant sama tante mi moom sax sama yaay la ndax ñun kër gi xamuñu wax tante diw yaay nangam waaw yaay Mbayang yaay Jaara xamuñu wax tante maanaam daal groupe daara la waaw kay xamuñu wax tante tey ñun bëri naa fi ay rakk waaye boo ñëwoon ci kër gi munoo xàmmee ñii ñoo bokk ndey ak baay wala ñii ñoo bokk ndey ak baay ñun ñëpp benn lañ Cheikh Ibrahima mii mën na maa seede ci loolu di sant sama yaay Mbayang bu baax di ko gërëm ndax moom it ba may nekk gone yóbbu na ma fu ne ci daayra fu ne ànd naa fa ak moom ndax comme moom moo présidente daayra la woon moo gënoon a féete sama yaay ci programme yi fu ne yóbbu na ma fa ba tey jataay yu bëri su ma fa demee dañ naan moom doomam lañ may foofu ndax yóbbu gi ma daan yóbbu moom it di ko sant di ko gërëm di ko ñaanal yàlla may ñu teraanga ba li ñuy defal suñu yaay yàlla minuti mu xam na ko loolu moo ne suñu xol inshallah li ñu war a mën a defal suñu yaay ñu defal ko ndax benn la kër gi munoo amul xaaj ak seen di sant bu baax tamit sama rakk yi ci kër gi ñëpp di sant sama mag yi comme yàlla dogal na ñoom néewuñu fi ñu ngi bitim réew maa ngi sant ñëpp Modou Mbay Ibrahima ñoom Maodo Mambay Omar Moustapha di sant nag ñi nga xam ni ñoom lay àndal di tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax lépp lu ma mën ci tagg yonent bi ñoo ma ci dimbali way munta dem sans aw muy Serigne Modou Ndiaye Serigne Babacar Serigne Moustapha ñaari Moustapha yi ak Bada Seydi Jamil ñëwul tey waaye di gërëm tamit sama xarit sama soppe sama confident muy oustaz Ousseynou Diaw ndeysaan masha Allah amuñu nëbboo man ak moom yàlla minutim xam na ko te it man maa ko bëggal sama bopp ndeysaan maa ko bëgg ci sama xol yàlla minutim xam na ko ndeysaan waaye nag di sant bu baax a baax soxna daayira yi waa amal yi ak waa daayira ihsaan di leen gërëm bu baax a baax ak Amadou mi nga xam ne mi ngi bokk ci daayira xayru wal baraka waaye di sant it sama soxna di ko gërëm bu baax masha Allah ak soxna yi ci kër gi soxna Fassi kon jot nga am soxna waaw jot naa am soxna benn wala ñaar amagum naa benn waaw looy xaar ci ñaareel waaw dafa teel naa xaar tarkal waaw bismillah bu ko defee di ko sant di ko gërëm di sant soxna Badde dafa génn soxna Mbayang soxna yi ci kër gi yëpp daal ñoom it amuñu xaaj ak seen ñoom ñëpp benn lañ ndeysaan tabaarakallahu di leen gërëm di sant waa daayira amal bi it am na ñu nekk ne la ci ginnaaw di leen sant bu baax Cheikh Ibrahima moom it sama xarit la sama mag la sama conseil la maa ngi koy sant di ko gërëm te seen ñëw fii tey ci loxoom la ko yàlla jaar wallaay ndeysaan wallaay tabaarakallahu di ko sant di ko gërëm waaw kay ok kon mbokk yi jërë ngeen jëf ñun ñoo ko déggandoo tey ñi ngi woon fii ci Malika Montagne ñëw seet si woon kenn koo xamante ni ci njabootu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la bokk muy Serigne Dame Mansour Ndiaye ñu fekk ko fi fekk fi ay wayjuram fekk fi ay xaritam fekk fi ay am di jàmmam fekk fi waa kër gi ñu dalal ñu ci dalal bu am solo dégg ngeen li nga xam ni jot na ko faram-fàccee ci ay jaar-jaaram
mu mel ni temps bi mënu ko mayut waaye bu ñu ko mayoon dinañ ci gën a xuus incha allahu rabbi dégg ngeen lim fi yëkkati tamit ci ay tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu nekk ay tagg yu daw yaram waaye tagg yu neex yoo xamante ni kenn doyulul ci jotaay bi incha allahu rabbi ñu sant ko gërëm ko ñaanal ko suñu borom leeral yoonam ba yéene bi mu am ci yonente bi mu def ko comme ni mu ko bëggee sallallahu alayhi wa sallam waaye ñu sant ay wayjuram ku góor ki ak ku jigéen ki ñuy suñuy wayjur ñu ñaanal leen suñu borom guddal seen fan ba ñoom it yéene bi njaboot gi am ci ñoom ñu mën ko mottali ñu sant képp koo xamante ni teewoon ko ci émission bi mu nga xam ne daayira muy daayira yi nga xam ne jot nañ fee ñëw xayru wal baraka ak daayira amal daayira ihsaan ñoom ñëpp wax dëgg yàlla teew nañ ci jotaay bi ñu sant leen gërëm leen ñaanal leen yàlla nañ am ngërëmal daayira waaw ci barke yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu sant Serigne Ibrahima Kane Baye Fall mi nga xam ne moom it kenn la ci suñuy jëmm di suñu mag di suñu xarit di suñu kilifa nekk jànkatu xasaayit bu mag a mag a mag mu mel ni lii la rek waxtasimu bi abdillahi jamian wala tafarraxu suñu borom moom moo ni ngoy leen ci buumug yàlla gi te bañ a tàggalikoo te moom mii di murit waaye di Baye Fall féete ci waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall Lambaal Mouridina nga xam ne émission bi di ndajam yonente bi moom moo ci nekk jànkat bi nga xam ne moom lañ ci njëkk a dalal mu nekk nit ku baax nit ku amuk Baye Fall nit koo xamante ni moom ku jullite rek moo ko ñor di Serigne Ibrahima Kane nekk jànkatu xasaayid nag bu mag a mag koo xamante ni Malika ba mu daj wala fu dul Malika suñu borom dimbali ko ay jotam sax mayu ko pour mu teew ci émission bi mais danoo déggante mu ni ma Jóob man ko naa mu ni ma ki ngay dalal sama rakk la sama xarit la te man ak moom bokk nan koñ te xam naa jikkoom incha allahu rabbi dinaa ñëw ci émission bi kon ñu ngi koy ñaanal ak ki nga xam ne ànd naag moom suñu borom defal ko tawfiix defal ko taysiir xam naa bu jigee fii mi ngi jàng fii nga xam ne moom moo di boori montagne incha allahu rabbi bu ko defee ñu sant leen gërëm leen yéen ñëpp sant ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk bitim réew tey suivre télévision Somo TV di ci sonn di yónnee soppe yi nga xam ne ñi ngi fa ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen wax bientôt incha allahu rabbi ñi ngi fa war a ñëw amal fa ay tournée incha allahu rabbi yàlla ci yàlla yóbbu ak jàmm ak salaam ñi nga xam ne ñi ngi ciy jàpp te nekk ci biir réew mi ñëpp ñu ngi leen di gërëm di leen sant di leen ñaanal suñu borom defal leen tawfiix waa Maroc fàttewuñ leen waa États-Unis fàttewuñ leen benn yoon mu mel ni fan yee directeur demoon na Maroc ndeysaan dem jëli ji fa ay tranga yu bari yoo xamante ni dañ koo defal Somo TV ak éléments yi nga xam ne ñoom ñoo fay liggéey ñu sant leen sant ñi nga xam ne ñoom lañ àndaloon caméra bi ma jàkkaarloo soxna Caat moom moo fa nekk ñu sant ko gërëm ko ñaanal ko suñu borom defal ko tawfeex beneen bi ma jàkkaarloo soxna Fatou Kane ñu sant ko gërëm ko Cheikh Somo mi ngi noonu ci beneen caméra bi moom it ñu sant ko gërëm ko ñaanal ko suñu borom defal ko tawfeex sant ñi nga xam ne ñoom ñooy équipe Somo TV ña fa nekk ñëpp rek ñu ñaanal leen suñu borom defal leen tawfeex xam naa di leen jox dig daje beneen émission ndajem yonente bi lay doon ak keneen ku ñuy dajeel wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu xam naa Cheikh Ibrahima Kane nag ñuy defal ñaan bu ko defee ñu daal di yëkkati jotaay bi incha allah wala sunu baay booy da ñuy defal ñaan incha allah bu ko defee ñu yëkkati jotaay bi. ma bëggoon sànni ci ay baat yu néew. dina ñëw dañuy jël ab